Oh!
mangi koy ziaré bu baax ni mu mu def rek dafa doy sëk oustaz mohammed may moy woma téléphone dama dama bëgg nga ñëw ci sama bis and ak sa groupe yëpp bo ñëw nga tagal ma yëdënt loolu mu def dafa doy sëk bu ñu ñëwoon te waxu ñu dara sax doy ne waxantuma laak na bu woowaat ma ba ci tribune bi woo ngañ na ko dama bëgg nga joxal ma cheikh modou mo loolu maa ngi la ciy sant di la gërëm di la ñaanal yàlla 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 yokk sa taxawaay di ñaan nag ñu gën a fonk li ñuy def muy tàggee rek sama mbokk jàngeen lii nañ ko fonk bu baax a baax a baax ci fonk ko ci li lépp nekk tàgg yonent bi boo ko fonkee ku la gis jox la cër boo ko fonkee ne ku la gis xeeb nañ ko fonk bu baax.